l'islam daal li tax mu jóg nee na ajuwul ci benn jamono bàyyi jamono ba ca des nee na ajuwul ci benn place bàyyi place ba ca des nee na dafa nekk rek rahmatan lil alamin dafa nekk rek zikran lil bashar yàlla nee na lool rek la nee na it li tax a jóg l'islam lëf la loo xam ni lu xew-xewu jamono bare bare mi ngi ànd ak yow lu jamono soppeeku mi ngi ànd ak yow te itam nee na it benn principe rek la amee lu jamono soppeeku mu di ko ca doxal te moo di dafu sayyi'ati billati hiya ahsan waaw jamono ju ne la ca ñaaw jarul nga nekk fa di ko soow fexeel wut lu rafet lu toll ni moom waccu ko ca wetam rek waaw kii rek la comme que yow nee nga lu ñaaw neexu la bu fa nekk di ko xeex parce que da ngay ñàkk li góor gi daan wax nee na mbooloom daqaar ga moom la Cheikh Al Khalifa daan wax mooy principe am liggéey dafa jot ñépp war a dem tool am ñu ni ñun noo lànk duñu dem tool dem tëdd ca taatu daxaar ga di nelaw ña demoon ca tool ya bàyyi liggéey ba ñëw tiim leen di leen yedd ba jant so waaw waaw su ko defee nag su ko defee tool yi dafa faf booy waaw moo tax principe bu am solo la dafu sayyi'ati billati hiya ahsan waaw ki ni daal bu xëyee taal barñi jarul xulul na waa barñi fexe ba kenn ku nekk rek ak beñu waru ndoxam waaw fu mu ko bëgg jafale rek ñu ñëw taxaw ak beñu waru ndox bi bu yàggee mu tayyi bay waaw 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 nee na lu waral loolu nag lu tax principe boobu moo ëpp doole ñu ni nit daf dul kese nit ambassadeuru yàlla la moo tax am lu mu sañ nag ak lu mu sañul inna jaalnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq ñépp a ko bokk xamuloo ni ñépp a ko bokk kenn ku nekk xalifatullahi fi l ardi ga mooy sa responsabilité waaw inni jaailun fi l ardi xalifa waaw looloo tax nag mabda'u daf'i sayyi'ati billati hiya ahsan mooy sa wàll waaye daa dem ba nit ñi duñ ko nangu nag waaw daa dem ba kenn ku ne bëgg nga taxaw xuloog moom waaw soo ko defee rek yëpp tardé